kon Ahmad Lo lii nga wax ci sa ñaareelu juzu bi ci page 314 bii di wax ne innal harakata suufiya tastahdifu ila naqdil oral aqidati l islamia sahiha urwatan urwa nee na pas-pasu waa tasuf yëpp mooy dagg bépp bànqaas bépp car bépp buum buñ takkee charia rek waa tasawuf dañoo ñëw taxaw ngir dagg buum yi benn par benn léegi nag dafa mu tegaat ci beneen ne watu haawilu an taxdima jidaala shariatil munia nee na kon nag watu haawilu an taxdima jidaala shariatil mania nee na kon li leen tax a jóg mooy tasawuf mooy mabbu miiru shariatul islamiya loolu moo tax mu ne watu haawilu an tahdima jidaala shariatil mania lii Ahmad Lo wax na ko ci taqdisul asxaas te bu nu ko weddi nag moo ko bind dofut nee na kon li tax a jóg waa tasawuf bokk na ci bu muy takkee shariatul islami yépp mu dagg ko benn benn te nag yemuñ ci de watu aawiluhu an tahdima jidaara shariatul islamiya mooy li leen tax a jóg encore bokk na ci ñu màbbu miir bi nga xam ne mooy miiru sharia bu dëgër boobu nee na màbbu ko moo leen tax a jóg tapote leen bu baax tapotage yi des na parce que laay baa ngi wàcc nañ tapote bu baax léegi nag mu waxaat moom Ahmad Lo de mu waxaat nag ne wa ala haza duma ci yem de dama leen a bëgg di tafal waxu Ahmad Lo yi xoolal capturé naa téereem bi de wax yi muy wax ni dama leen koy tegal fii xaaral ma tafal leen ko ci écran bi ngeen di xoolaale Ahmad Lo di nga xam ni fàtt naa sax naka la ñuy tafeete sax waa yaakaar naa fii la bu ko defee bu ma leen tafalee oustaz lii nii yëpp nag oustaz kii Omar Sall moo ko wax. xanaa moom kii Ahmad Lo moom moo ko wax moom xanaa moom dafa yaroowut Sénégal bay gis réalité yi fi nekk wala pourquoi pas man je ne comprends pas. yaroo na fi xam na ko naa fekk moo ko jàpp nifaaq. c'est kese toujours nifaaq ci la ñuy dox ñoom seen lépp ay fen la. voilà xool leen ci suuf mooy ci suuf noonu. inal firqata suufiya gis ngeen ci suuf a suuf mooy bind bi ci suuf nii ci suuf gis nañ ko inal firqata suufiya waaw yéen a ngi koy dégg yéen a ngi koy gis waaw ñu ngi koy gis moo ne ci suuf a suuf voilà gis ngeen inal firqata suufiya boobu foofu la affaire bi waaw foofu la affaire boobu affaire kii boobu tàmbali nee na innal firqata suufiya min ajhali tawaif bi uquqillahi ala xalqihi waa léegi Ahmad Lo lii yaa ko bind wala bindoo ko Ahmad Lo bind ne mu ne inna firqata suufiya min ajhali tawaif bi uquqillahi ala xalqihi nee na waa tasawuf ñooy xeet wi gën a mën a ñàkkee yàlla orma di xotti orma yàlla ci mbindeefam yi mbindeefu yàlla yépp waa tarixa suufiyanke yi ñoo ci gën a mën a xotti orma yàlla gis nga ko léegi nag lii Ahmad Lo yaa ko wax wala waxoo ko man dama koy tiiñal rek toujours rek ma tiiñal ko gis ngeen ko bu baax du gis ngeen ko yéen ñi moom nee na téere biñ ko askanele téere boobee ñu may askanele loolu la wax de est-ce que kon moom la tamit man de dama yéemu téere boobee ñi nga xam ne ñu moo koy askanale téere boobee ma ne ko yow it loolee loo kasab moomee yaa bind téere boobee waaw kon loo kasab moomee yow moomee yaa bind téere boobee nag wax dëgg yàlla kon docteur maa ngi la ko doon yónnee de waaye dafa mel ne
ñii moom seen gàllaaji tey ñëpp la jàpp nangu te ñëw de xaaral maa ngi koy capturé. xoolal dara bu leen dara métti texte par texte laa leen koy jox yéen bu leen dara métti fii léppay leer fii tey gis ngeen kon page boobu Ahmad Lo moo ko wax dootoo leen dégg na ko ne loolu Ahmad Lo waxu ko de parce que man lépp lu ma sa wax ci live soo fa jógee mën nga ko wax fu la neex kenn ñemeetu la taxaw ne la Ahmad Lo waxu ko kenn ñemewu ko ci te yéen lii ma bind teg nii ci écran bi nii ba pare wax ko nii deen xool ba xam ban cëkkal man moo ñeme ne Ahmad Lo bindul ko mu seet léegi nag page 314 lañ jëm dem leen page 314 ci juz u ñaareelu xaaj bi nee na inna al xarakata suufiya tastahdifu ila naqdil oral aqidati al islamia saxiha urwatan urwa nee na pas-pasu tasawuf du lenn lu mooy li leen tax a jóg mooy mabbu miiru sharia ci carrément di ko dagg benn buum par benn buum urwatan urwa benn Ahmad Lo yaa wax li wala waxoo ko yaa ko lancé woon défi de vidéo bi dama ko gis semaine bee passé YouTube ma gis muy lancé défi naan nañu ko indil fu mu waxee ne waa tasawuf yéeféer lañ wala fu mu takfiiree nit wala fu mu waxasee benn yoon tasawuf ku ko indil nee na fii ba yomal xiyaam duñ ko indi Ahmad Lo mu ngi nii waa dama leen di laaj ndax lii xas la wala du aw xas gars yi tapatee leen de tapate leen bu baax mu jot mu yéeg moo tax mu ne moom Ahmad Lo nee na te li tax a jóg tasawuf yépp mooy mabbu miiri shariatil islamiya Ahmad Lo ko wax mu ne watu aawilu an tahdima jidaara shariatil mu ne nee na li ko tax a jóg mooy mabbu miiru sharia te miir boobu donte bu dëgër la nag donte miir bi dëgër na waaye sufiyanke yi seen guddeeg seen bëccëg mooy fexe luy màbbu miiru sharia boobu ba lépp loo xam ne ci arkaanul islaam yi la bokk danañ fexe ba màbbu ko ba dootu fi kenn dootu ko fi toppati kenn dootul julli kenn dootul woor kenn dootul joxe asaka kenn dootul aj màkka kenn dootul julli kenn dootul joxe asaka lii la Ahmad Lo wax ci juz u ñaareel bi ci page 314 ba tey Ahmad Lo mu wax ci page 315 man benn laa koy topp de dama koy topp partie par partie par ordre laa koy topp page par page ba tey Ahmad Lo wax na ci page 315 bi ne inna firqa suufiya min ajhali tawaif bi uquqillahi ala xalqihi nee na waa tasawuf ci boppam ñooy xeet wi gën a ñàkk fayda gën a mën a màbbu ak yàlla ci jaamu yàlla yi jaamu yàlla yépp sufiyanke yi ñoo ci gën a tijji leen commentaire yi ñoo gën a mën a ñàkkee teggin àqu yàlla yi voilà mu ngi noonu voilà Serigne Saliou taf na ko kon xaaral ma def la grand écran oh des naa leer voilà ñëw na dafa mel ni connexion bi mooy daw des fois voilà dafa mel ni ñëw na yaa Oustaz waaw yow wax ji sax da nga leen a dimbale wax ji fi mu gën a fi mu tàmbalee foofu gën a doy waar di alxaamisatu anna xaari'a turaasi alfikri assuufi almudawana fi muxtalifi al'udur iza am'ana an-nazara fi tasawwur as-suufiya lilluuli walxutb wa cheikh assuufi yaxruju بنتيجة تؤكد أن هؤلاء لم يتركوا شيئا مما يستحقه المولى عز وجل من الصفات وأنواع العبادات إلا وصفوا بها أولئك المحدثين. xoolal ma jëlee wax rek mu ne sufiyanke yi daal mboolem melokaan woo xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moo ko mellolo moo ko jagoo ak ci ay xeetu jaamu yàlla. waaw kay jël nañu yooyu askanee ko seen sëriñ yi nga xam ne ñoom la ñuy sellal.
ba pare foofu maa ngi ko noté subhanallah. foofu maa ngi ko noté moo tax ma ne la laalaguma dara damay laal li mu wax ci tasawuf yi mu passé defi moom lay dajji par benn ba pare tijji leen commentaire yi. allahu akbar. wa tawajjahu bi tilka al ibadati ilayhim wa tuakkidu anna firqata suufi min ajhali tawaif bi xuquqillahi ala xalqihi mooy fi ma toll nii te foofu noonu dinaa fa ñëw léegi nañ tapote bu baax a baax a baax kon lii la Ahmad Lo yekk waa tasawuf te yeggaguma de pareegul de xaajagul dafa lancé défi damay dajji défi boobu benn par benn gars yi jàmbaar ngeen même pas 2 heures de temps fexe ngeen ba am 300 ci tapotage nañ dem 1 million balaa ñuy yegg 23 heures et demi wala minute léegi nag ba tey Ahmad Lo mooy wax léegi Ahmad Lo bi mu ñu waxee lii ci page 315 xas ñi xas yu ñaaw yii waa léegi lan moo tax Ahmad Lo xasaalewul ne ñun comme nga ñun ne dañuy màbbu àqu yàlla yi waa lan moo tax corrigé wul Muhammad ibnu Abdul Wahab mi nga xam ne fekk na am noddkat nodd ba pare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def fatwa ne nañ ko rey ñi tër ko rendi ko te dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nodd ba pare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba taxaw moom Muhammad ibnu Abdul Wahab dem leen ci kitaabu tawhid bu Muhammad ibnu Abdul Wahab dem na bay wax ne wa man tawassala bi nabihi faqad kafara képp ku wakkiilu ci yonent bi képp ku tawassul ci yonent bi taxaw ne bi jaayi yonent bi wala bi jaayi yonent bi yàlla na ma yàlla may ci barke yonent bi nee na faqad kafara weddi nga yàlla yéefeer nga dalil laa leen di jox man du ma wax sànni di lu ma wax fu mu nekk te duñ ci weddi dara nag dofuñ ci ne ñoom xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax léegi nag lii nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab wax na ko lan moo tax docteur Ahmad Lo naafeq ba tontuwul Muhammad ibn Abdul Wahab ci wax ju bon ji mu wax yonent bi ba rey nit koo xam ne te yemul ci loolu de Muhammad ibn Abdul Wahab yemul ci loolu dafa tegaat ne ci kitaabu tawhid ba tey Muhammad ibn Abdul Wahab maa ngi leen di waatal ci yàlla ne moo ko wax ci kitaabu tawhid moom Muhammad ibn Abdul Wahab sëriñu ñum Ahmad Lo nga xam ne fu ko Ahmad Lo tudd ci téere bi da koy màggal mook ibnu Taymiya moom moo wax Muhammad ibn Abdul Wahab nee na yonentu yàlla aadama sax bokkaale na yàlla ndax am na benn doom boo xam ne ba mu juddoo yu sama bi Abdul Haris doomu Iblis nee na aadama def na bokkaale bu rëy ndax tuddee am na doom tuddee ko jaamu Iblis waaw wax ju ñaaw ji Muhammad ibnu Abdul Wahab wax na ko ci kitaabu tawhid di ko sosal kii nga xam ne mooy yonentu yàlla aadama wax ju ñaaw ji nga waxal ko ab yonent yi nga xam ne mënuñoo mooy yàlla léegi nag léegi li nga xam ne wax na ko non wahabisme ñoo bon dëgg canceru àddina bi mooy wahabist yi léegi nag wax na fi moom it nee na yonentu yàlla aadama def na bokkaale bu rëy bokkaale ko yàlla ndax am na benn doom bu góor yu sama bi Abdul Haris jaamu Iblis doom jooju Iblis la ko aadama yonentu yàlla aadama tuddee kan moo gis lii ci àddina fu ko nit gis fu mu am fen rek la wahabi yu ne mën léegi nag nee na li waral yonentu yàlla aadama am doom tuddee ko Iblis doom ju mu am dafay gaaw a dee Iblis ne ko boo amee doom bu góor boo amatee doom soo ma ko tuddeewut doom ji du dund aadama daal di am doom tuddee ko Abdul Haris jaamu Iblis allahu akbar kii ñii fen rek lañ mën kon nag
Ahmad Lo wax ji yaa ko wax ci page 315 ci juz ussaani bi kon wax na ne nee na ci 315 boobu ne inna al firqata suufiya min ajhali tawaif ala bi uquqillahi ala xalqihi nee na kuréelu waa tasawuf ñoo gën a réeree àq yàlla ndax dañuy màgg toujours maanaam miiru sharia léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne mooy sëriñu cëkkalmaan yi damay pause foofu ñëw ci Muhammad ibn Abdul Wahab tuuti joxe kàddu doo ko mën a ñëwaat te bu njëkk xamu nuñ doon def seen manipulation ak seen mën a fenn da ngay dégg ñu ne Oustaz Assane mënoo liir sax yow xam nga ñoom seen fenn ak mën a manipuler te ma leen di liiral seen téere sëriñ waaye ñoom lan moo tax fenn nekk feebar ci ñoom te ngay téye seen téere sëriñ yi di leen ko liiral ñu naan la mënoo liir fenn rek lañ mën waaye nag du njombe ndax seen sëriñ Ahmad Lo moo dàq fen ci àddina la nga lancé woon def yëpp génne naa ko tegal la ko fi ci table ji war na ne da ngay fen te moom dama leen di tegal fi mu ma doon gaaruwaale moom Ahmad Lo ba pare indil leen li ma wax ci Albani ñi di ko méttitlu ba dem di ko laaj Ahmad Lo di ci tont di ma jéem a weddi ngeen xool seen manipulation xam nga cëkkalmaan yi fi nekk taalibe mi da ngay dégg ko naan ma yow docteur Lo amut sa jot ak ka am sama jot billahi wallahi tallahi docteur Ahmad Lo maa ko teree nelaw ci kërug àddina ak cëkkalmaan yépp ndax saa yu ma génnee ñu xam ne ponkal dal na ci seen kaw ñoom xam nañ ko sax moo tax sama live yàkkamti wuñ ko ci àddina léegi nag damay ñëw kon ci seen wax yi nga xam ne doon na ko wax xaaral ma génne vidéo bi fi ma Ahmad Lo doon gaaruwaale waxal leen fi muy yàqee aaya yi nag aaya alquran yi ni mu koy yàq aaya dem ba toog di def fatwa di yàq aaya yàlla aaya yoo xam ne aaya bu yomb di ko yàq su ma leen ko waxee da leen di jaaxal de da ngeen naan Ahmad Lo du yàq aaya non Ahmad Lo luñ ko mën a waxal moom du yàq aaya maa leen di tegal loolu exclusivité la maa leen di njëkk a indil fu Ahmad Lo di yàqee ay aaya yàlla aaya alquran moom nee na alxuraan am na juróom-ñaari saar yu tàmbale alhamdulilah. xaaral ma wax leen Ahmad Lo yàq yi muy yàq aaya yi. Oustaz bu la neexee balaa ngaa dugg foofu am na loo waxoon. ci ne Muhammad ibn Abdul Wahab rayoon na am na dukat bu la neexee ñu indil la ko ci duraru sanniya fi raddi ala al wahabiya ci page 142. page 142 wa kaana yanha anis salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko dégg ndoon wa kaana yanha anis salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa yata'azza man samaaha wa yanha anil ityaani biha laylatal jumu'ati anil ityaani biha laylatal jumu'ati nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam li mu wax ci ay ahadis ci guddig aljuma ni mu barkeele ba ku ci julli ci moom alayhi salaatu wa salaam waaye moom wa yanha anil ityaani biha laylatal jumu'ati ak wa anil jahri biha alal manaa'iri ci di ko biral gis nga de wa yu'azzi man yaf'alu dhalika wa yu'aqibuhu azadda al-iqab képp koo xam ne daan nga def lii mooy di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci guddik aljuma parce que daf ko dugal ci bid'a yi wala di biral julli Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci minbar yeeg ci sooroori yi ni mel daan na képp ku daan def li daan na la wa yu'azzi man yaf'alu dhalika daka daan lor wa yu'aqibuhu azadda al-iqab mu ko daan mbugal bu gën a tar ci mbugal yi. Oustaz li nga doon wax mi ngi ne ñu ngi si doog ak si. waaw kay hatta innahu. lépp lu ma wax dalil da ci ñëw man lépp lu ma wax teg dalil te am na ku wax fii. am na ku commenté nii des fois dama leen di laalaale. nee na mu ngi tudd Kolibantang le Kolibantang. nee na mu Assane yow tu as un doctorat d'abord day laaj ndax am naa doctorat am déet. déedéet ma tontu la on ma doctorat de. waaye maay faj borom doctorat bi nga xam ne xamul dara muy benn
ñaareel ba doctorat jamono boobu est-ce que xam ngeen benn affaire man dama gëstu gars yi de doctorat bu njëkk ba bi Ahmad Lo amoon xam nga lan la tollool jamono bi équivalence licence te nit ñi am licence kese ñoo nekk ci biir live bi fii ma wax la loolu tey yow xamoo woon loolu docteur Lo ci boppam waxal na ko boppam moom ci làmmiñam doctorat bi mu am ci jamono boobu doctorat boobu moo tolloog licence su tey te borom licence yaa ngi ci mbedd mi di wëndeelu caw yee métti léegi nag Ahmad Lo fen na ba nëpp léegi nag dama leen di indil bi ma waxee ci Albani déglu leen wax ji ma wax ci Albani ngeen déglu Ahmad Lo ba mu cay tontu wax ya lañ ko laajaat même mooyi ma wax de te lii daaw laa ko waxoon daaw laa ko waxoon de te man maa njëkk a taxaw wax Albani ne jàngut école deful benn fréquenté wul benn université horloger la woon bu doon defar montre jàngut fenn xëy ñëw bëgg ñu def ko mufti muy jël suum sëriñ si di leen attaqué saoudien yi ngemb ko te bi ma ko waxee am na wahabi yu taxaw naa docteur Ahmad Lo talu la balay tontu waaye déglu leen li ma wax sama wax yi ak ba Ahmad Lo di tontu ak ba ko waa ji di poser question li mu wax ndax dëgg la wala du dëgg ndax Ahmad Lo man la doon tontu wala du dëgg yéenay àttel seen bopp après déglu leen man sama wax ji man lan laa waxoon man lan laa wax déglu leen ma tegal leen ko. ñëpp daan nañ ko jéem a critiquer di wax waaye Albani mooy akan mooy Albani benn horloge la woon a jàngut école fréquenté wul benn université amul benn école diplôme boo xam ne moom la am dafa demoon jël benn téere Ihya Ulumuddin bu Imamul Ghazali di ko liir déglu leen foofu ko liiree nee na gis ci ay hadis yoo xam ne nee na wéru bu ca nekk mu dajj ko balaa muy génn àddina rek jël na 1000 hadis yoo xam ne yëpp daf leen a dajj sànni ca ci àll ba ne benn wéru ca moom da daan bañ moo fi indi ay tawasul daganut ak kenn du wax ne bi jaayi di wax bi jaayi yonent bi bi jaayi nangam ak ñoom yooyu yëpp moom moo ko dàq ne hadis yooyu wéru loolu dafa araam loolu nangam kon Albani moomu saoudien yi ñoo ko ngemmoon rek pour mu dal sunu tarixa yi dal sunu tasawuf lu ne mu yegg ko tasawuf saoudien yi Arabie Saoudite ngemb ko jox ko alal di ko moolal ay téere mu dem jël ko Albani fréquenté wul école horloger la woon bu doon defar montre da doon defar ay montre mu jege mu dem jël téere Ihya Ulumuddin bi Imamul Ghazali jël ci yenn addit ne wéru ñu jël ko nag jël ko ngemb ko def ko daanaka comme ak buur rek tuddee ko Nasruddin Albani mu jël sunu mag ñi ak sunu tasawuf lu ne mu yàq leen waaye balaa muy génn àddina mu génnaat ci loolu jéem cee dellu ginnaaw attaqué saoudien yi nag mu jigi nag saoudien yi ko ngemboon ñoo mujj jëlaat ko defaat ko noonu di ko xeex tuddee ko ak tanaabu daatul Albani daal di ne wuutekat baa ngi ne koo xam ne gëmul dara wuutee la lu nit ñi wax mu ne du noonu kon Albani moomu bokk na ci ñi nga xam ne moom imam Useymin ak ñeneen ak ñeneen doon critiquer yeneen téere. léegi xam ngeen li laa wax dégg ngeen baat yi ma utiliser mooy ne tey wahabi si xam ne fenkat lañ xam ngeen nee naa Albani jàngut école fréquenté wul benn université dafa dem jëli benn téere di ko liir ñëw saoudien yi ngemb ko di ko moolal ay téere pour mu dal ay benn kuréel xam nga loolu laa wax xam ngeen leer na léegi nag xool leen ba ko waa ji posé question nan la posé question bi yéen ñiy wax naan Ahmad Lo talu la yéen a xamut waaye Ahmad Lo xam na bu baax a baax dofut jinne jàpp ko jinne tongalu ko xam na fi muy demee toilette dofut jinne jàpp ko xam na ma bu baax léegi nag déglul li Ahmad Lo tontu moom ba Ahmad Lo di tontu déglul lim tontu du dégg ngeen terme yi mu utilisé bu baax acca jël leen Ahmad Lo. cheikh bi kii nee na. utilisé bu baax. moo xam daal. acca jël leen Ahmad Lo. cheikh bi kii nee na. utilisé bu baax. sama wax bi day aw. xaaral ma dindi lii. léegi dégg ngeen terme yi nga xam ne moom laa utiliser xam nga leer na déglu leen bi ñuy laaj Ahmad Lo lim tontu ak niñ ko laajee déglu leen. bi kii nee na bëgg na xam daal cheikh bi kii nee na bëgg na xam daal kan mooy Albani ndax nee na fee mu nekk ci France dafa am koo xam ne dafa ni Albani benn horloge la woon boo xam ni dafa nekkoon rek di lire benn téere ak di
dal ci yenn kuréel yi saoudien yi jël ko siiwal ko bañ jàpp ne borom xam-xam la mu bëgg xam ne daal vraiment tuuti ci Albani. alhamdulilah Cheikh Mouhamed Nasiruddin al Albani day jaamu yàlla la boo xam ne dénk na ko xam-xam bu bare bari mu jaddit la itam maanaam ku beesal la ci xam-xamu xadis day ci ak dundam goo xam ne siècle yi ñu weesu borom bi tabaraka wa taala mi ngi feeñal ay borom xam-xam ci ay fànn jàpp ma ne feeñal na ci siècle yi ñu génn borom xam-xam boo xam ne ci xadis liggéey na ci yam ci liggéey. xoolal 7 minutes la nag 7 minutes la mais 7 minutes la te xoolal nee na pour xeeb ma de bañ a tudd sama tur ak xeebeel gi ñuy def ci nit ñi tax na sax ñi daldi ne benn waay moo nekk France di ko wax man de nekkuma France man fii laa nekk te gis ngeen terme yi ma utiliser ci vidéo bi ñoom moom lañ wax te lii matul 1 mois wala mu yem ci te vidéo bi daaw la woon daaw laa ko def vidéo bi moo njëkk a siiwal Albani ci Sénégal fii Assane bu France Assane fu mu nekkee France fan laa jaar mais fen lañ mën xeeb seen mbokk jullit yow bu Ahmed Lo demee bay xas sufiyanke yi di ko référé woo ci ay chrétien ay catholique ay nit ñu nekkul jullit nga xam ne kii moo bon gépp ak bon léegi nag Seydi Jabel bàyyil tooñ léegi nag xoolal wax yi fen yi nga xam ne fen na ko am na leneen lu ma leen dig déglu leen pare gu ma ci téeréem bi de tax xadis bi de xaar leen ma wax leen Ahmed Lo aaye bi ni muy yàqee aaye alquran ak aaye yàlla yi comme que ñoo aaye yàlla yi la ñuy wax déglu leen ni muy waxee aaye bi alladina ida asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu déglu leen wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf ci wàllu sécurité déglu leen wal juu danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samaraat wa naqsin fi samaraat fan la am ci àddina ku ko xam rek aaya bi cëkkal maa ni seen làmmiñ bu rëy bi yëpp bindal leen ma fii wa naqsin fi samaraat acca na ñëw wa naqsin fi samaraat ban aaya la déglu leen de ma commencé waat wa naqsin fi samaraat déglu leen comme que ñoom ñoo peeg alxuraan ñoom alxuraan bi ci seen kaw la bàyyi la wàccee ñoom nañ xam dara danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samaraat bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin déggal de acca mu ñëwaat xam nga mosoo leen dégg fa Ahmed Lo di yàqee ay asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf ci wàllu sécurité wal juu danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samaraat wa naqsin fi samaraat fan la am ci àddina wa naqsin fi samaraat déggal de déggaatal de Ahmed Lo demal jàngi danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samaraat bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin fi samaraat non saa waay gars yi dañoo neex te nag iyaala lii xola mu ne feewu na la wax ne dana leen ci nattu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf ci wàllu sécurité wal juu danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samaraat bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin fi samaraat léegi nag bu fekkoon ne nekkul baatam nii wala mu nekk lu yàgg-yàgg da ngay dégg ñu ne non keneen na ko wax léegi nag xool leen ndax Ahmed Lo mii te pourtant musu ñoo génnee fu Ahmed Lo di yàqee aaya te foog nañ ne Ahmed Lo du yàq dara man 2 jours kese laa topp Ahmed Lo topp fatwa mi topp kiyo mi génnee ci plus de ñaata faute wallahi dëgg la wallahi Demba an wax nga dëgg nee na à vérifier sax s'il a vraiment un doctorat nañ xoolaat sax est-ce que duñ taxaw seetlu ba xam ndax Ahmed Lo am na doctorat boobu wér na am déet sax est-ce que am na doctorat
yow koo xam ne waxu yàlla ji da nga koy yàq yow bu fekkoon ne baat nga yàq sax ñu ne waaw baat loolu comprendre naa loolu day daal ñëpp mais yow nga tëb aaya maanaam nga tëb ab baatu lëmm la tëb su fekkoon dafa yàqu baat bi ñu ne waaw mais dafa tëb baat la tëb benn baat bu nekk ci diggante bi dem feneen léegi nag déglu waatal de ida asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf ci wàllu sécurité wal juu danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samarat bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin dégg nga xamul tus ba pare bëgg a daal ci suñ kaw mag ñi te ni ma démasqué Albani laay démasqué Ahmad Lo ba ñëpp xam ne xamul dara téeréem boobu sax est-ce que sax traduire ne luñ ko sax moom muy wax ñu koy bindal muy wax lu ko neex ñi di ko bindal ci arab ndax lii voix wu Ahmad Lo la na ma benn ci kalmaan bindal ci commentaire yi ne ma du Ahmad Lo parce que fen moom dañ ko mën nañ ma ko bindal fii ne ma Ahmad Lo la wala Ahmad Lo aaya bi ni mu ko waxee noonu la wala du noonu kon Ahmad Lo il paraît que sax est-ce que usurpé wut sax doctorat jàmbur ndax yàqam yi ci fatwa mi dem na ba ci même waxtaanam bi daf cee waxaale ne benn jigéen buy feebar jëkkëram di ko faj weccet bi di des est-ce que jar na sax jigéen bi mu ngi koy jël daal maanaam jigéen bi li ko jëkkëram jox pour muy fajoo mu ngi ciy jël léeg-léeg di ci am luy des mu di ko sàccaale di ko denc léegi nag ñi laaj Ahmad Lo ndax loolu jigéen bi war na koo def mu ne waaw kooku waru koo def ndax moom mu ngi fay ñu ngi koy faj te jëkkëram ji faj googu di ko jëkkëram di ko faj warul jëkkër ji waru ko xaaral ma xoolaat ko man enregistré naa yëpp yéen tax ngeen ma dem di gëstu Ahmad Lo macha allah borom kado bi macha allah gëstu naa Ahmad Lo te maa leen di génneel càncaayu Ahmad Lo ak ñàkk a jànguk Ahmad Lo ba ngeen xam ne tous xamu ko. mais gars yi bu leen topp neexaayu débat yi ba ngeen bañ a partager tapoter nañ tapoter waale en même temps. partager leen tapoter te képp kuy wahabiste man bokkuma ak sufiyanke yi daw débat de benn sufiyanke du daw débat mais man maa ci rawati sufiyanke xola wahabi bu bëgg a débat na ñëw yéeg am na ku ma ko waxoon Bachir Diouf nee woon na ma dafa bëgg a débat ak man ci taqdis defal demande nga yéeg fii sama laay benn dof mu su fee ñemee yéeg di dof-doflu sama ginnaaw kay dañuy toog ci seen live ya Oustaz Assane nii ijji bi Oustaz Assane arab bi nii Oustaz Assane waaye jàkkaarloo man Assane mii Assane day defiyee ko yomb na waaye jàkkaarloo moom a jafe nag yàlla xam na ko ku ko weddi rek laajal ñi jàkkaarloog man ñu jot a jàkkaarloog man léegi nag aaya bi doyalaguma ci ah non man doyaluma Oustaz. waaw Oustaz. waaw daa tëb dafa tëb moom sax fi mu yow boo dégluwaatee aaya bi moom ba mu ne minal xawfi wal ju'i rek tëb na wa naxsin minal amwaali wal anfusi doog a ñëw nag wa samaraati moo ñëw foofu daa dafa tëb xalangu wa naqsin ba bare nag yemu ci de bu ne woon wa samaraat tax mu tànne de waaye wa naqsin mina samaraat xanaa loolu moom samaraat googu buñ ciy def naqsin moom xanaa boo jiyee toolu gerte wala toolu dugub dañ ciy dagg kenn ay wàññeeku ay bànqaas la ñuy dagg muy wa naqsin mina samaraat loolu dafa juum de dafa kii aay bi dafa tëb lu bëri man doyalaguma ci aay bi sax maanaam foofu nga tegaat ko te gars yi ko vérifié mi ngi suratul Baqara verset 155 daa mel ne loolu lañ doon wax ca jamonoy daara ja runge kii runge wut ndànk de kii waaw kii runge bi xam nga des fois xam nga runge kii runge wut de xam nga runge bañ koy wax ci daara ja mooy da ngay tëb aaya da ngay tëb saar bi dem ci beneen saar wala nga tëb feneen tey ngay julli commencé qul huwallahu ahad nga dem ba ci yàgg allahu samad nga tëb xamatoo foo jëm nga runge génn saar woowu ndax mënoo ko yeggali nga ne lam yelid walam yulad wala dégg waroo yegg sax nga tëb saar boobu nga ne minal jinnati wan naas loolu mooy runge loolu lañ doon wax ca daara ja runge waaye nag kii runge wut dafa yàq benn aaya bi tëbut aaya de dafa jël ay baat yàq ko foofu lii du runge de
xola dégluwaatal aaya bi du ma ci doyal. ida asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf ci wàllu sécurité wal juu danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samaraat bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin. dégg nga xola mu indiwaat ko nag di jéem a waxaat fi samaraati. waaw fi samaraati la wax fi samaraati. voilà dafa xola tëb. fii samaraati. asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf ci wàllu sécurité wal juu danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samaraat bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin. gis nga ko léegi nag dafa tëb ba pare dolli ci ab xaraf. dolli ci arab wal amwaali wal anfusi was samaraat moom mu ne wa naqsin fi samaraat. fi samaraat fii googu ndollante ne ziyaada la. qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf ci wàllu sécurité wal juu danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samaraat bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin. léegi nag léegi ndax lii moom yow sax nga baal ma sax moom dafa dafa dolli ci alquran gi fii googu neewu fa. waaw déet wa naqsin gi nag wa naqsin fii samaraat dafa am fii. Ahmad Lo moo neex te léegi nag Oustaz. Oustaz tàmbale aay moom lan la ko tàmbale wa bashir wala. wa bashiri sabirin dafa ñëw directement rek. wa bashiri sabirin jóge fa rek. waaw. léegi nag daa tëb wallaay wax nga dëgg kii nee na daa tëb ba doyal kii kay daa tëb ba doyal kii lim tëb bu ko tëboon ci olympique ba soo longueur su ko tëboon rek nekk champion du monde xam ngeen ñiy tëb olympique yi noonu ñiy tëb soo longueur même école dañ ko daan def waa ji nee na daan naaw wallaay daan naaw kii kay comme avion gis nga soo longueur yi ñu daan def école 100 mètres très bien Ahmad Lo defut 100 mètres de 1000 mètres la def wala 1 kilomètre Ahmad Lo 1 kilomètre la def Ahmad Lo daa tëbee fii Omar Sow bindaatal nee nga ñi ragal yàlla léegi nag yow déglul ndax Ahmad Lo li wax ni alxuraan la bu dee jàng nga déglul. ida asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf ci wàllu sécurité wal juu danaa leen nattu ci ab xiif wa naqsin fi samaraat bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin fi samaraat léegi nag am na feneen foo xam ne ba pare nag seen unku yi boobu seen unku yaa ngi toog seen unku yaa ngi toog nag waaw boobu seen unku yi ñu ngi toog xaaral ma tafal leen benn unku fii ba pare doo ko joxe kàddu xaaral ma tafal leen benn unku ngeen xool ñi mën ni ay sawlin ninja xam ma tegal leen seen unku yi uxti yi ñooy unku yi seen uxti yi ñooñu ñooy unku yi waxoon naa bu kenn waxati uxti yi nañ leen di wax unku yi voilà fii la ma tegal leen benn unku ngeen xool ko comme ay ninja tortue ninja seen tortue ninja yi xoolama kii xoolama tortue ninja bi tijji leen seen micro yi ngeen reetu di ree leen tortue ninja yi xool ko mooy ndey jom xawma moom lañ jàppoon mu génn di wax naa dafay amul lenn dafa am feneen fu ma jaar moo tax may kii xoola ñu mën ni tortue ninja xam ngeen tortue ninja xaaral ma woon leen tortue ninja xool leen sëriñ bu mag la ci gars yi de est-ce que du moo leen di jiite juma sax te nee nañ baatu jigéen awra la de te ñoom seen jigéen bi mooy ŋàppi ci seen kanam tortue ninja bi xoola voilà
bàyyil ma bii ma ñëw damay ñëw dafa am tortue ninja bu ma leen di wan ngeen xool nit ñi roog tortue ninja yi tortue ninja xool ko waa léegi ñoom seen taar yi dañ koy nëbbu ba tax mu jaral leen muuru bii ba man di mën lañ saytaane waa léegi lu tax ñuy sol vert ak di takk lang yooyu noonu mooy cat ñaar yu weex yi lang-langal yooyu noonu di dolli taar te yow nee nga sa kanam warul feeñ léegi rafetal bi pour lan la ak ñii ku leen bëgg a nopp fooy dem ñii vrai saay-saay lañ xoola seen muuraay bi nii xam nga yow mënoo xam ci kan la ci àddina mën ngaa tase ak moom ci mbedd bi doo ko xam léegi nag ñii ñooy pare sol seeni suufees dem ca baali ba mu neex leen ñi xëy muuruwaat nii di mën lañ ñu ne jabari saytaane ëlbateku nag seen unku yi nag ñooy seen uxti yi ñooy unku yi xaaral ma génn ñii ma ni ay tortue ninja noonu Oustaz dama yaakaar ne affaire yi ay camouflage la parce que lii góor mën na ko sol jigéen mën na ko sol te góor ak jigéen tamit mën nañ ko sol dugg ci ruqutaay da nga yaakaar ne ay jigéen la ñaari jigéen lañ fekk góor ak jigéen la wóorul de góor ak jigéen la xola looloo tax ñu aaye ko France interdire ko même dañ ko interdire Makkatal Mukarram ci boppam dañ fa interdire lii tortue ninja yi unku yi xoolal ma rek unku yi niñ mel xaaral ma woon leen benn tortue ninja ngeen xool tortue ninja yi niñ mel ñoom ak ñoom kiif léegi nag suñ paree muur seen kanam yi suñ ëlbate ko buñ demee ba génn écran yi daal di muri seen awra yi di taxawaalu rek ci seen biir te nag gis nga man genre yi damay taseeg ñoom de mais noonu lañ faraxee nag soo taseeg ñoom salte lañ def da ngay téye say bakkan de wala sa place bu fa benn unku ñëwati unku bu fa ñëwati bu ko defal dara romb ko foofu parce que dañoo tal seen mbokk yi xaaral ñii lañ bokkat ñoom xoola tortue ninja yaa ngi nii ñoom ak ñii ñoo bokk ndey ak baay xool leen mooy ñii xaaral ma envoyé ko ci sama téléphone bi sa dugal ko foofu ak maa ko daan nike boobu tortue ninja non kay Donatello la Donatello moo fa nekkoon 17h la daan am Donatello moo fa nekkoon Michelangelo très bien tortue ninja non man dama leen jàppoon sax ñeent lañu woon Donatello Michelangelo xamoon na ñeent lañu woon xaw ma ne waaw jàppoon naa leen de ah Seri Jabel nag 4 lañu woon 4 Seri Jabel koo ci jàpp 4 lañu woon 4 waaw Donatello Michelangelo man xamoon naa ñaari Donatello Michelangelo xawma ak Raphaël waa kay exact turi kay boo ko waxee moom non ñeent lañ saa yi loolu dama ko doon dessiné Donatello Michelangelo ak Raphaël ak góor ki amoon nañ benn soo ma waxee lettre bi kay soo ma waxee lettre bi kay léegi ma wax la ko 4 lettres yi boo ma waxee ma wax la tur yëpp waa Raphaël la Donatello Michelangelo ak lan jàpp ci ma ci benn du ma ko daan tardé astafurlah Oustaz Donatello Oustaz soo changé soo retourné sa caméra bi rek dina feeñ Leonardo keneen ki Leonardo avec lañ ko daan seetaan buñ demoon mbokk yi subhanallah ragal leen yàlla sëñ Bébé Tek ragal leen yàlla xoolal tortue ninja yi ñii ñooy sëriñu ñoo yebal unku yi haram ñii ñoo yebal unku yi xool leen seen différence ak unku yi xool leen luy différence bi subhanallah léegi nag kii moo leen di daaxoo ñi topp ci ginnaawam di fen moom nee na biñ koy jàpp te déglu leen wax comme yaayu Michelangelo moom nee na biñ koy jàpp si ne ko commissaire bee la soxla nee na dañoo ñëw fekk ko mu ngi toog ñu ne ko commissaire bee la soxla mu ne ci laa jug dem soli yére kon moom solutoon yére moom audio mi de nee na solutoon yére dañ ko wax ne ko commissaire mooy biñ koy jàpp bu mujj bi boobu fekk na mu ngi muuru comme nii mu ngi bokk ci ñoom waaw nee na ci lañ ko wax ne ko commissaire bee la soxla convoqué la nee na ci laa jug dem solu sama yére ba pare muuru muuru bi si live yi la yem Oustaz tamit live yi la écran yi ci la ñuy muuru buñ jugee ci kii bi dañuy muri seen kanam yi ba muri waale leneen